Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Avec Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. yow kat. taxaw. doo dugg de taxawal. yaa ngi fëgg ma naan la nopp ngay ensonné rek. koŋ maa ngi ñëw ngay ensonné buntu bi di fëgg rek. kër gi bëgguñu bruit bu bari. te it nag kër Mor Thiam bi nag war na ko xoolaat nag. fii mooy kër Mor Thiam ñeeño bu namul xaalis Mor Thiam nag mooy xol bu rafet borom xol bu rafet bi. ñeeño bi nga xam ne bañul kenn ñeeño bi nga xam ne ku ñëw mën na la recevoir. kan mën la kër gii hippodrome la bu ay fas di daw ba nga ñëw ci kër gi. loolu fii yaag say prothèse ak say masque ak mi kii waaw man dama bëgg jommi wala damay bëgg waaru ah yéen daal da ngeen a bëgg foo leen riiree rek bërxëñat kër Mor Thiam. kër Mor Thiam da ngeen yaakaar daal foofukaay la boo xam ne heure bu leen neexee ñëw ci piscine bi sangu dagg fi ay fleur ñaan ndox tuur dugub dem seen yoon. benn mbir naa la ko xamal kër gi dafa am nombre exact bu muy jël te c'est limité mat na kër gi du ay foofukaay. léegi nag mbir mi neex naa rek le yow jokkeer nga jokkeer buy dawal fasam dafa am bërëb bu mu ko sàkkal pour moom fii di dawalu ko ay fasu course ah yow jokkeer nga. te jokkeer dañoo am fu ne liggéeyee muy seen hippodrome nag benn laa ci maîtriser muy hippodrome antatana mbaxa ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëttu Mor Thiam kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na ma ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo ma wéy kër gu ne rumbax ca kintaatu ma rey fi mooy jaamen këru bañ a dox daje ñeeñoo ñëw na Fatma nee na du war sama jëkkër ndax bu boobaa day doon mu melu boppam te Mor Thiam moo melu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool la gamme éclaircissante C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a tàkk gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max. lait corporel C-Max day dundal bu baax sa peau ba noppi di ko éclaircir au maximum ba noppi di ko jox éclat total. crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko éclat ak teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max fépp foo xam ni dafa lëndëm ci sa yaram moo koy leeral naññ lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set.
génn leen di wóolu seen bopp ak gamme éclaircissante bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. seen hippodrome Antatana Mbaxa dafa am spécial pour fas yi la foofu nga war a daw bu dee da ngaa yor fas mu war a daw waroo dugg ci kër jàmbur di ko dawale ay fas kër gi di dawaloo kaay fas kalaame la nag jot na yéen ñëpp laay kalaame damay woo mbay piix. Samba yëngu naa nag dama doon nelaw waaye yeewu naa. mbay piix laay woo ni ko man la dukkure xamante na ni ko boo yi nga xam ne yaa leen reporter naan fas waa ngay daw fas waa ngay daw bien arrivé naan prix de l'état la am na ku fi ñëw di indi fii fasam di tooñ. gars yi jóg nañu nag dawal nañu fas nag. te xam naa ne bu ma ko waxee ni ma dégg dinaa ko woo kalaame mu téye ay élément am fii du entraînement wu kaay bu dee ñax yee nga seen yaa ngi may dégg léegi yaa na sa fas wi yow booy da nga koo takk fu sore daal pour mën maa lëfal pour jéem a neexal ba xool ba xam bu nooyee nga indi ko waaye nag yéen. waaw dañ leen di toppatoo gis ngeen ni bii mooy fas yu weex yi. ay jeeñ la. ngeen di leen ko fu doon ba mu xonk coy. dégg nga ni wey yi dale. seen i fas neex na noo muñal. raak ndax da ngeen a yor fas yoo xam ni daanaka ñoom ak dundu doomu aadama ñoo yam dañ leen di traité dañuy lekk ba suur dañ leen di xool seen santé te du it fu leen neex ñu kaka fu leen neex ñu pipi. kon garaaw léegi bëgguma laa toroxal bëgguma humilier nit ndax doomu aadama comme man génnal nga dem. waa Doucouré mi mën na ko dugg ci biir kër gi rek muy suwaar ak yow. dawalkatu fas nga am nga nëcc fii dawukaay fas dégg nga maa ngi jégalu nag bu nekkee ne dama la wax loo xam da laa vexé nga baal ma àq waaye kër gi du dawlukaay fas bu Mor Thiam ñëwee dinaa ne ko benn jokkeer ñëwoon na fi di la seet si merci boy. waaye yow père est-ce que sa lépp dikk na. fu ma génn dem. yow daa mel ne sa bët yi neexul de. man ngay xool di ma jaawalee jokkeer. mais yow da ngaa neex de. man ngay jaawalee jokkeer. ngay jokkeer yow. waaye man may cag-cag di rapide. cag may indi. Doucouré nag mooy problème mu kër gi dëgg. waaye yow man may livreur. boy. yow mun nga ne boo nekkee mag rek lu la neex wax. man la rapide. dambee ma soxla. cag-cag melax ak seey yëpp laa ci yemale. ak nu mu dem dama ne la kër gi doo fi dugg. ban daa ma la fi soxla. waaye Fat Thiam. Fatma Thiam. Fatma Thiam waaw. Fatma Thiam bu la invité kër gi ak gët dëgg bi ma fi am ma surtout am invitation man Doucouré dugaluma sama kàddu pour valider amul an sa invitation. waaye yow moo ma wóolu. ana sa convocation la. waaye yow lan mooy sa convocation. man cag-cag laa. ana sa convocation. moo ma woo daal moo ma woo Fatma Thiam moo ma ana sa convocation la. père man la rapide. waaye. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Fatma Thiam. waaw. man la rapide. waaw rapide ça va. waaw ça va bien. yaa ngi jàmm. ça va alhamdulilah. kawa. ñeeñoo këru ndaale ku naan jox sa morom naan. yaa ngi jàmm. ndalal yaa ngi jàmm. waaw non ñu ne. Thiam waay. Thiam bu def Thiam bu def. ni ma rey. yaa ngi Thiam. naa mu solo. xale yi di déggal leen teg ñoom yàqu dara sama biir man xale yi la am. yaa ngi Thiam xanaa coow li demul ci dëgg bi yëgoo. billaay maa ngi gën a dégg dama leen faale wu damaa sonn Doucouré. buntu kër Mor Thiam bi xanaa moom mooy porte tout le monde allé ku nekk kay ñëw. benn waaye fi ñëw di fëgg buntu maa ngi ñëw mu fëgg mu metti ma naan ko Zarif maa ngi ñëw muy fëgg ma naan ko Zarif ibbi buntu bi mu ne man la rapide nee na day daw xamoo cag-cag rapide la tudd xaw ma nee na Fatma Thiam ko woo. kii amul ko biir. Fatma Thiam war naa changé de. kooku de takkaayam yooyu takk genou ba takk bopp bi yor kott benn affaire sol ay kawas ba pare nee na yorul moto de. yorul livre yi di yor. waaw déedéet. pétin la yor. pétin. nee na day créé di innové. mën na ko yow koy mën ngaa changé tur. mën naa jël meles seey am xool mu dem teel a yegg pirip tip mu yegg si. ay mën na ko jëfandikoo. yow da ngaa lakkale. mais woo si Ami Diouf si suba si dafa ma waxoon ne yaa ngi Saint-Louis. waaye jóge naa fa bu yàgg. ah bon. xoola jóge naa Saint-Louis ñëw Dakar dem Colobane xoola xam nga fa laa teere ji Podor ay kirtinding yi moo waroon a yóbbu foofu
minute laa def rek ñu daal di may woo Patriote Builders fa laa reeree wala après daal di delluwaat ba booru Sangalkam ba dem Bentañe wala jóge Bentañe daal di ñëwaat après si la ma daam bi woon nag ne ma soxla nga ma ne xaaral ma ñëw te bu nga ba jógee fii di nga xam nga Saint-Louis bi nga wax fa laay dellu parce que daa am ay boîte yi ñu ma joxoon maa di koy fàtte si yoon bi gis nga man moom wala rapide lañ may woowee te xoolal loo ci xamul man sama livraison lu ma romb ci tali bi mun naa la ko wax mun naa la compter ñaata kalandoo laa romb ñaata super njëmbët ñaata pasero xoolal lépp calcul la man maay rapide te gis nga bu ma demee ba Saint-Louis war naa dem désert du Sahara ba sax te gis nga su ma duggee ci poussière beeg affaire yooyu lii laay wàccee rek ngelaw dootu la sonal safu la. saf na ma kay. ñeeñoo këru ndaale ku naan jox sa morom naan. baal ma nga tekki tànk yi s'il te plaît. dégg la de. ndalal la te yiir la. waaye lii du pétin looy mel ni kuy dem concours pétin ni. waaye dëkk bi moo xat xam nga nit ñi dañuy dugg ay oto ay Jakarta ay scooter mais gis nga lii doo taxaw embouteillage doo taxaw feu rouge da ngay ñëw rek jàll da ngay laal sa patin dem taf xoolal yoon yi ma la wax yëpp la moom laa def rek bu doon oto doo ko mën bu doon scooter tamit doo ko mën mais lii patin ngay laal rek daal di dem taf nii laay rombee oto yi fiw te gis nga bu poussière bi ñëwee xoolal lii rek laay wàccee nga xamante ne poussière dootu la sonal ji nga ma dama pare. boo ñëw ci kër gi doo tàggoo. man Mor Thiam daal du tàggoo. voilà en parlant de tàggoo. awa. maa bokk ci élèves yooyu xam ni dañuy jékki-jékki rek sa règle tuuru te doo ko yëg fekk nga nekk école te doo ci bàyyi xel. jékki-jékki commencé xel. awa lan la da ngay kii bëtu. non daa am lu ma la bëgg a laaj man damaa rus. nuuma noof sant mu ne wele awa nga rus ma man mii. maam kersa. génnal ci yi nga nekk te nga wax ma li nga bëgg. yaay su ma waree gis samay règle nu may xamee jour bu muy ñëw. awa loolu dina jafe pour nga xam jour exact bi de. en tout cas daal ci xayma 28 jours la entre ñaari période règle yi gis nga boo ko gisee tey di nga toog 28 jours door ko gisaat mën naa am. kon mu ko gisee tey damay toog 28 jours mu doog a ñëw. régulièrul de mën na yéex comme mën na gaaw mën na ëpp comme mën na yées mën na dépasser 28 jours yi waaye itam mën na bañ a egg 28 jours waaye bu fekkente ne da nga nekk di seetlu sa bopp ndax jigéen dafay am seetlu ci boppam awa bu fekkee yaa ngi seetlu sa bopp bu baax a baax di nga sentir que ni sa règle mi ngi waaj a ñëw ndax daf lay won ay signes parfois day sa ween dafay metti dafay diis sa digg ginnaaw di metti sa ndigg bi sa bas ventre bi di metti loolu yëpp signe la bu lay won ni yaa ngi waaj a gis say règle yaa ngi may dégg mën nañ tax dem ba am ay piccu kanam. yaay loolu moo war si woon am. awa yaa ngi ci buntu bi de te jigéen nga jigéen yëpp lii la ñuy ñaan yàlla te nag lancement bi la film bi ñëwagul métti bi yaa ngi koy soog a jot ay wasin a ngi fi ay am jëkkër a ngi fi te nag gis nga sa règle bii bu laal góor. waa du kuréel règle awa Thiam yi moo koo ba. ba léegi yaa ngi ci règle jàmbur yi. yaa ndey Thiam ba ma lijjantiwul xale bi kan ma koy lijjanti li ma dal ci règle awa mi man dara ci tëdd jeel nungu siin ndal maa takkal lam yoo moom du ma ko lijjanti kii maa moom ba mu nekk adulte xanaa xamoo ni naka awa Thiam mii dafa war dañ ko rey yedd boo ma mayee ay quelques secondes ma jox ko ay cours yedd ko xoolal patin yi jàmm rek man la rapide. dëgg kay de toute façon man dinaa la jël. parce que am naa ci yow confiance. alhamdulilah. tamit man sax ku rapide laa bëgg. damaa bëgg sama livraison di jóge fii à temps di dem ci samay clients à temps ñu koy jot à temps. donc noonu laa lay gëmee de toute façon jël naa la mais sama problème sama souci rek lenn la parce que Ami Diouf bi ma koy woo tey ci suba. daf ma xamal que ni yow da nga bëri dam looy damm da nga bëri gaaw a damm. waaye min naa damm sama yëf la. xoolal léegi weer wi sax wàññeeku naa su ma dammee ba damm xoolal ñaari yoon lay doon ci weer wi. ñaari yoon donc. weer wi ñaari yoon rek laay damm. kon fooy fajoo yow. non fausse garde laay dawee moo tax léegi garde normale du ma ko teg
fausse garde rek léegi xoolal su ma demee tulluku na laa ciy def rek te sax dama ko ciy diw bu doon dugal xoolal argile la ñuy jël am naa mag bu fa ne nee naa ko xoolal ne mooy envoyé 37 mbuus nga xamante ne sama ndox laay jël rek su ma demee rek daal di koy taf anama man sa liggéey du tardé ci man. ankay dina tardé soo wàññiwul wax. da ngay wax lu yem liggéey lu bari. da nga may jëndal masque nga defee ma def ko ni comme temps corona yi rek xam ne dootuma wax lu bari. waaw d'accord dinaa la ko jëndal léegi ba suba incha allah. pardon. waaw waxal li nga bëgg a wax lan la. waaw li nga bëgg a wax doo ko wax. mën naa la wax maa ngi dem. waaw baax na ba suba. waaw maa ngi dem. waaw mais gis nga. ci kaw loolu nag xam nga. rafet ba suba incha allah. ok. non dama lay wax rek ne que. Doucouré. kii bi laa wax ma de. waaw ba suba jàmm. waaw mag ñi dañoo wax ne. kaddu balaa nga koo génne ci sa làmmiñ war nga koo seggaat ko ndax dañ na wax bal la su génnee rek génn na mën na gaañ kon nit looy génne ci sa làmmiñ war nga ko settantal ko mu soog a génn. muy sama ne lu rëy ma de may wax sama maam nga am na ay góor lu parfum wooye nga parfum rek day am mu. wax naa ko la gëj. dama ne la rombaas wooye rek da ngay ëmb. loolu la dëgg la. caam yaa réew te ni ma tiitalee dam ma sama tànk yi sa réew ma dangay day mag na waaye da ngay jàng réew rek waaye tey nag nga gis dëgg fi ne nii nag nii la dal nii su la góor rombee seen ngelaw laalante rek ëmb nga waa benn ñaareel bi joxonte loxo moom dama ko jëlee jox naa la jox nga ko loxo pare nga te yàqu nga ëmb nga beneen bi mooy ngeen toog dend nii rek ëmb nga mu parfum la jox la nga parfum doo ko defati ak kaame la ataaya ak kaame la nanga da ngaa réew rek dañ nga tey réew bu bëgg sa yaay du la dëgg sa papa yàq na la xam naa ne waxu la ca ne sa yaay waxu la lépp waaye soo la météo léegi nga indi ko doom moom xam naa ne. maam musal masalaam mañ. waaw baax na musal masalaam mañ. waaw wala ma laa xam. yow moom da nga ëppal trop. ma ñaanal jàmm. dama lay wax rek pour nga xam ndax xam na sa jikko réglé woo da ngay rom fii yow kii di laame soo dama lay wax rek man fawuma de sama rëgg laa nekk. muy sama ndey lu ray ma de muy wax sama maam naan ma góoru parfum wooye jox la nga parfum wala ngay ëmb wala bu la dee nii. waaw dëgg la. dama ne bu la rombaas wooye rek da ngay ëmb. loolu la dëgg la dama ne ko góor bu la rombee nga romb ko wala mu jox la loxo wala nga jox ko loxo da ngay ëmb. wala nga seeti góor. yaa nday caam li nga digal xale bi baaxul ni nga ko conseillé nooyul. déedéet kii da nga ko war a wax awa del seeti góor. waaw déglu moom. waaw. awa boo amatee pause ngeen def pause récréation demal nga seeti sa copain. sa copain bi ngay bëgganteel bu pause récréation jotee bu la invité seen kër demal. bu ko neexee mu yendu fa ba ngoon. bu dee mbëggeel bi sincère na bu la laajee sa bopp jox ko. jox ko ba mu mat sëkk. waaw loolu mooy du dëgg di bu loolu matee nag ca ngay ëmb. dégg nga. déet technique la. loolu tubaab naan pyramide inversée maanaam bu lay jàngal mbir danaan la jël sa loxo bi nga def ko ci taal bi da ko ci def war laa wax dëgg jaaree la ko ci beneen sens bi. bii la baaxul. waaw kon maanaam boo seeti xale bu góor bi mooy da lay ëmbal. wala du loolu. tu veux être enceinte kon ne rentre pas ci néegu góor dégg nga. billaahi yaa nday caam damaa modeste tey laa ko doo xam baa ma defal la benn sama secret. li ma yor ci diplôme crime la crime. xanaa xamoo li ma yor ci ay diplôme bu ma ko exposé woon Sénégal dañ may tëj. 20 ans lañ may tëj. diplôme Ecofam mi ngi samay dossier. waaw dama maîtriser Ecofam. yow du ko. waaw Ecofam dama ko maîtriser tee ko par exemple yow mii awa bu nekkoon da ngaa am mag bu góor ngeen bokk ndey ak baay yaa may dégg exemple sax man du kuré ma jël sama caleçon wala sama serviette ma weer ko ci ligne bi nga ñëw sol sama caleçon wala nga jël sama serviette woddoo ko pousse boo ko woddooyee da ngay ëmb.
tu vas tomber enceinte vite fait mu gaaw tu auras un bébé loolu Ecofam ancien la loolu mise en jour gu ñu ba léegi. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. tu auras un bébé loolu Ecofam ancien la loolu mise en jour gu ñu ba léegi mooy dox ancien Ecofam. li ngay wax amoon ndax man damaa def Ecofam. su bëggee léegi ma dem andi ko sama kay Ecofam mu xool. waaw. jigéen xam fan la mën a ëmbee. su fekkee ne da ngaa def pénétration kese nga mën a ëmb. Pénétration? Oh yo. Awa, tu connais pénétration? Bien sûr. Une jeune fille comme toi, de cet âge, tu fais la rapport sexuel? Maman? Avec toute l'éducation avec ton père qui fait de toi? Ta mère et ta grand-mère? Awa, tu fais comme ça? Pénétration? Quoi, au bout de pénétration? Pénétration, c'est faire un rapport sexuel. Maanaam moom daf ko sekk ak góor. xale bu toll nii xam nga. mais loolu ba jaaduwul. waaw Thiam. yàlla man Thiam. man li ma jàng see damay nga si fii. waaw ko. waaw Moodu mi amul fit. ak li ma wax ci li ma lay waxtaan chaque jour am lu ma lay wax. non c'est trop. ak chaque jour la ma la war a yee. waaw Thiam yu yaa ma bett li ma la xamal lépp. muy xam-xam ni dimbali ma moom yow defal nii waay yow dimbali ma yow awa Thiam mi ko dal yow jàppal na kii ba doucement awa Thiam mi moo bon levez ñëpp ay yaay Moodu fais attention avec ton bretelle moto bala ko lonk bay Moodu bu ñu xafulle ci xelam tubaab la fàtte ni bawal la jóge baax na c'est bon baax na moom d'accord awa ngeen waaye lu lay met sa biir sa biir masa day metti trop ak sa sër yi nii mu mel nii xaaral ma woo appel bi dafa docteur Gori Gningue xaaral ma woo ko allo salaamaaleykum. oui Fatma. docteur Gori Gningue baal ma àq de ci heure bi ma la woo. non amul benn problème. waaw donc jaaxal Fatma Thiam mii di si def xale bi di ko toog bi pour lan kii di naaj dugg yóbbu hôpital. xaw naa guddi baal ma àq dama xaw a jaaxle rek sama doom bi laa fekk ci salle bi moom ak maamum ak ñaari nijaayam mais ma fekk ko muy wiñaaru mel ni lu traumatisé wu bi ma koy yenu di ko indi ci biir néeg bi nag ci laa seetlu sër yi
mu yàqu daal ak deret xaw ma lan la te bi mu gisee règle la nag yéeg yàggul. nga koy hôpital ma ci xam tamit naaj ci nii. mais bi dee hôpital man maa ko wax a yóbbu hôpital. je suis l'autorité de cette maison. man maa ko wax a yóbbu hôpital. Modou merde. ñaw. Répétez le mot s'il vous plaît. déggoo ma xanaa dama ne la merde. Mettez-le dans une phrase. Modou fu muy déggee merde laa la wax nga lan yow war ngaa wax xam nga ne xale bi état bi mu nekk yaa ko fa yóbbu nga expliquer te maîtriser woo gat. Je comprends votre inquiétude. Waaw, d'après li nga ma expliqué, notamment les taches rouges sur le pagne de votre fille, mën na nekk effectivement à un début de règle. Si bien que xaaru woon ay règles am si moment yi aussi. biir bi dafay metti. biir bi awa sa biir day metti waaw. D'accord dafay metti. waaw nee na biiram day metti kay. Waaw, il est tout à fait possible que des facteurs comme le stress ou un traumatisme émotionnel déclenchent les menstruations plus tôt que prévu. Waaw, loolu c'est possible. Xam nga yaramu xale bu jigéen aussi dafa sensible aux changements émotionnels et psychologiques. Un choc émotionnel, une forte anxiété wala une conversation qui l'a bouleversé avec des proches comme maman wala son oncle peuvent provoquer des fluctuations hormonales. Waaw, loolu moom c'est possible. Ces variations hormonales peuvent alors déclencher les saignements. Waaw, loolu moom c'est naturel. dégg nga jaay maîtrise te maîtrise woo gat xam nga ni fu ma jëm ak yow du sedd xam nga ni li may lijjanti bu sottee dama lay retourner au bercail li may lijjanti ak ni mu xaw a lëndami sama xel affaire bi may lijjanti ci kër gi ak li nga doon ci kër gi lan loolu laay lijjanti ba mu mat baax na. kon stress war naa tax nga gis sa règle te heure bi jotul. Oui, il faut nga prudente nag. waaw awa lan moo ko war a stressé. Surveiller évolution situation bi et si les symptômes persistent ou si vous avez aussi des doutes nga indi ko clinique pour un examen. clinique ba suba. Oui, tu peux venir demain loolu amul benn problème. waaw d'accord suba dinaa ko indi clinique bi incha allah. afin de m'assurer que tout va bien pour elle. waaw kay ñu ngi jërëjëf waay jërëjëf waay yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi. amiin waay. merci waay ñu ngi jërëjëf ñu ngi ba suba incha allah. li jaay fi nga mujj du neex. yéen a rangaloon ba mel ni kuy xaar di doomi taaw. waaye yéen yow yaay di lan la. Elle va bien. laaju malax. yow yaay yow laay waxal. man mi yow mii li ngeen def xale bi foo leen ko teg. Awa Thiam mën naa ko def. Awa Thiam li ma def ci moom lépp. amul Awa Thiam li ma def ci loolu defoo ci moom dara. Farma Thiam moo ko defoo ci moom dara kii maa ko xamal culture kii maa ko yar. léegi loolu war naa tax nga stressé ko yow. jàngal ko togg. dëgg la ma war a doog. gis nga xam nga mi ngi doog. baal moo ko def. da ngaa di xool di sayu sew. nii la gis nga jigéen buy toog. waaw bañ a bi ci waay mi la. dina nga war a musóolu sax booy toog sa karaw gi ba yàlla dugg ci toog mi. dindi. maam yow nag sa jàng ba. yow dina yéex a mën. awa léegi toog xale magum jëmm nga man ma may toll ni yow maa ngay bot sa papa nekk sama kër di ko gérer di togg di yàq xool sa papa. da ngaa maa sama rakkal te maa ko jur. heure yii moom naa fi ngay sa biir kër di sëy di ko olof lu mu wax nee na xale bu jigéen boo dugalee ci paan nopp yooyu génn mat naa sëy. sama nopp génnagul. sa nopp génnagul wax nga dëgg da ngay foo gis boo sëyee yërëm naa la xool sa yu sew yi xool na mu jël paaka. waaw doo ma jox paaka man waxoo ma dara xaw ma si dara jox ma paaka. xam nga fu paaka yi ne. awa nag sa bopp. teel sa yow. jaasi lay xool ne loolu neexee naa defal lu la neex fii sama na xoolee ko rek. maa doon dogg sal koy du nii. voilà nii def nii. moom ngay def nii mooy xoolee ci yeddalee. waaw xam nga dama jël coton bi ak sobe raxas géej. man géej ngay raxas. waaw maam géej bi dafa xeeñ danga koy raxas bu set. yow fa nga gis ñu raxasee amu ko wala ay géej. dama koy def si boolu ñampe bi ak fii ma raxas. mooy ngeen déggal yow dina yéex a mën dafa ngaa dëgër boobu. yow ba nga gisee massa ma ñëwoon nga indi. ba nga gisee massa ma ñëwoon nga indi laa. nga koy tay. jox ma indi bi ma wan la. xale bu jigéen bi see mbaax moom mooy jël sa indi këpp ko nii mu def nii benn ñaar ñett. maa ko dàmp maa ko takkal ay fer. ama am forme takkal ko ay caq ba baatam bi génn.
kay te nga bëgg ma fay daw loo aw lii la doon aw lii ay fer la cosaan la takkat fi mu ne nii boo ko takkee nii yaa ngi nii xoolal sa forme lay rafet doo am métti su ndigg dégg nga ba pare jekk day dindi bii day dindi cat day dindi doo am métti su ndigg day tax ma am forme sa forme génn sa taal yi génn nga am forme bu rafet may moom yaa ngi xool si nu mu gàttee bi ngay xale bi jël takkal la ko pour nga am ay kii yu rafet sa yaay am na mbay baat sa yaay ne fi di wax da koy képp da koy nii yaa ngi ni kenn dàmp la. lu la nii nga yuuxu ndax ñàkk a dàmp. ma dàmpoo yow léegi dama tax yow dàmpoo ma léegi. sa yaay ko nanguwul di. sa yaay da nanguwul ku la laal fu ma ne dama ne dàmp ma ne kenn du la dàmp la. sama yaay moom. man maa ngi takk lii ndax ma wan. waaw. ma xarit yëpp mool man moolu ma. waaw maam xoolal sama taat bi nu mu nawee. waaw boo ko takkee léegi mu ñëw defal ni ngay def booy jàng nga koy nëbbu ko waaw kay ngoo nëbbu ko. ah booy dox day yëngatu. du yëngatu de du yëngatu bi nga laaj la du yëngatu. taxa ko ay caq ba baatam bi génn. ah xam nga ko luy aduna. amul Awa Thiam lu ma def ci loolu defoo ci moom dara. yow mii ndax xale bi waroo leen koo wax yenn wax yi ngeen koy wax xajul sax ci bopp mag sakkantuma bopp xale. bu kii waxee bàyyi kii wax pour lan loolu ba traumatisé xale bi ba mu gis ay réglam te war koo gis. Moodu mi yónni ma la koo bette góor lu ma naqari. bette góor Moodu mi yema ko. te moom ko yaa ngi dégg. Moodu mi moo ko. yaa ngi dégg ay Moodu. ni naa pénétration góor Moodu ma ko wax. pénétration. waaw ay Moodu yow pénétration xale buy jàng Ecofam war nga koo xam. xale buy jàng Ecofam dinañ ko xam ndax ñoom won la ak wax la lan ak lan ngay def ba mu gën a moytu góor dañ la koy jàngal pour nga xam carrément li ngay def. yow nga ñëw ci kër gi di wàcce kër gi yow xam nga ni jëw nga Mor Thiam de. jëw nga ko de. gis nga bu def woon émission ba nekk ci kër gi di nga bu boobaa di nga rëccu bu baax la doon duggee ci biir. yow kay Fatma Thiam jaroon koy sonn yow Moodu mi koo xool xam ne état bi mu nekk li muy wax tayu ko bés bu tekki woon benn bërëtal lu mu la wax nga dégg ko dara sonal lu ko lu du bërëtalam bi bu tekki woon benn bërëtal léegi wax loo mën a dégg bërëtalam yi ko sonal Moodu del wax dëgg te nga wax loolu yow yaa fi indi problème bi yëpp ñu ngi jégalu bu baax. la yaay. man damaa sonn kon kër gi kenn mënu fee noppal mënumaa xëy ci atelier bi sonn mu ñëw bëgg a noppalu ngeen bëgg maa ray ak wax abal leen ma. baax may leen ma damay noppal. du yoon ngir yàlla rek. may leen ma. il faut que j'aille pour l'excuser parce que li ma def dafa ëpp. gis nga yow de xamoo luy pénétrer waaye gis nga néeg bi bis boo ko pénétrer dana def luy tàq ta du fay. je vais le voir pour l'excuser bon mu gën a rafet. yow génn kër gi. bu ñu gis Moodu. d'accord non juste pour l'excuser. yow génn kër gi. oui. Fatma Thiam kii mënut a dégg li ngay wax. feeg dindiwul benn bërëteelam bii xaaral. enlève le bërëtel tu entends. ok. waaw na dem bi. d'accord. ni ko mag ñi léebee wax bal la bal boobu mooy lan mooy balu fital su génnee rek dafay gaañ kon wax ju rëy nit war na koo maytu wax luy gaañ nit war na koo maytu ndax loolu yëpp dafa bokk ci ay xeetu àq kon nag nit suy waxati war naa yëkkati kàddoom delloo ko xolam waxtaan ak xelam mu soog a génne kàddu gi waaye it sooy génne wax sa xel war naa mën a dem ci sa ñaari waajur ne wax ji naa ko placé ci sama ñaari turu waajur bu góor ak bu jigéen su neexul a dégg ci yow rek dina naqaree dégg ca kan koy wax kon wax ju rëy nit war na koo bàyyi xel. boo nga wax ak sama maam. sama lu la defati. moom dafa tàmm bu fajar jotee mu ma yee pour ma julli te man damay jàngi mënu ma yeewu fajar. ay aw war nga toog sa ruq man la kan de. yaa amul loolu de. yow sa maam bu la yeewul fajar nga dem julli ji. kañ nga koy tàmm. yaa man mënuma yeewu 8 heures di jàngi bëgg mu ma yee chaque 8 heures fajar di ma yee 10 heures fajar du ma nelaw man tamit. lan la bëgg moom waaye man xam naa lu ma xëy damay bàyyi mu génn rek ma tëj bunt bi. awa daa mel ne déggoo sa communication yow lii may def di segg café yow yaa waroon a teel a yeewu segg café gi fobeere ëtt bi raxas ndab yi soog a dem jàngi. kan man yow man waaw man. awa bés dina ñëw. tëdd ba 10 heures nga yeewu bés dina jot doo gis maam doo gis yaay. te ni ngay gis liñ bëgg ngay def far force kenn du ci mën dara. voilà
man de bu yeboo nga xam ne sama papa jàng la ma sam jàng laay def bu ma fi nekk di raxas samay conseil bés dina ñëw awa doo gis sa baay de waa baax na yow defalu la saf rek temps yi ndax gis nga yaa gis nga papa yaa yow waaw même kon xef damay dem jàngi awa gani même kon xef awa élève dem di jàngi pause xef mais te kuy dem soirée awa looy doy ay xef ba koy pause damay jàngatu ah da bëgg nga jàngatu Bonjour. Awa, ça va? Ma fille, merci. Ça va bien? Oui. Ça va? Ouais, ça va, mon Mettez-moi eau chaude dans le café là. Un café? Non, l'eau chaude, j'ai dit café. Un ndox mu tàng? Oui, Non, ça c'est quoi? lii ndox mu tàng la. Non, je veux un autre l'eau. waaw lii ndox mu tàng bi ma doon seggee café Touba bi la. Je veux un l'eau chaude, s'il te plaît. waaw mais l'eau chaude mooy ndox mu tàng la bii bu mën nañ cee segg café waaye comme mën nañ cee naan café noir. Mais il y a des différences entre les deux lots. Bii pour café la, bii pour dosage la. ndox mu tàng bi ñuy seggee café Touba ak ndox mu tàng bi ngay naanee café noir benn la ñooyam. Non, c'est pas la même. lu tax c'est pas la même. yow mais lan mooy différence bi. Mais température yi bokkul bi ñu defee café Touba ak bi ñuy defee dosage bokkul. oui xoolal da nga maa fekk may segg café. dama ciy tànk jox la pour nga naan sa café. Non, c'est bon. Il faut me mettre un autre. lan mooy différence bi yow. Non, mettre différence bi xam nga ko. Est-ce que yow tu peux prendre un lot de toilette et tu le mets dans ton joule xam nga loolu du benn. C'est la différence. Dégage mon ndox s'il vous plaît. Modou. Oui. dinaa la xamal bu njëkk bi mooy. Oui. man ak yow mosuñoo laalante te ku ne laalante ak moom fii ci kër gi. Oui. bugguma ko. yaa ngi dégg. beneen bi ci topp mooy man duma sa moroom ba nga toog fii di ñammi naan ma yow nangam defal ma dose defal ma nangam te ma bëgg laa may kaas duma sa moroom xam nga lu ma dal ci yow yërmande kese moo tax nga ñëw fii dëkk fii tout près. Mais attends, pourquoi tu me dis ça? Mais yow da nga yabaate répétez le mot s'il vous plaît. man dama laa yërëm ndax sa jabar neew fi. Mettez-le dans une phrase. ngay xaar lu neex. mais yow da nga yabaate. bu doon sa mari doo ko wax loolu. Le respect que tu donnes le mari, toi c'est même la mère. su ma la waxee dara il faut le exiger. mais li ngay def baaxul. mais yow bu dul dara sax je suis ton voisin. Mor dimbali ma dimbali ma. tey kër gi bu doon lakk balaa sapeur-pompier war a ñëw avant ñëw man maa war a ñëw. ñëw ak sa bant bu ñëw. mais am na yoo xam ne rafetul. mais tu n'es pas exemplaire. Une femme exemplaire doit respecter son foyer. Une femme exemplaire doit être réveillée le matin, faire le ménage et après mettre un dos pour le café et un dos pour le café dose. Mais toi tu ne comprends pas ça. Mais yow dañ la war a jàngalaat former la. lu ma la bëgg a wax dama koy xeeb. waaw dëgg rek. nga may ma benn góor ci café rek. yéen ñëpp a yam. yaa gën a si ñëpp. même bu dee naxitit bi sax naxititu café gi rek bëgg na. yow moom yaa ñëpp a yam. yow tamit. boo bëggee café lan ngay wiir ci fenêtre bi di victimiser wu yow. c'est que Fatma man bëgguma ko ma yemale ñàkk naa trop waaye nag dama am jom sa rakk ji xam ne man heure bu ma ñëwee mu toroxal man kenn du ma toroxal bu bàyyi. fii kan moo la fiy toroxal. sa rakk ji taxaw xam ne fan yii yëpp heure bu ma ñëwee mu humilier ma. rakk jën. way ndaw sama kii lu ma bokk ak moom. nga naan. kii de bokkuñu xaala wala kasiran. waaye moo dundi bokkoo leen dara. dara bokkuñu ko. nga ni. bokkuñu dara kii dëkkandoo képp kese la yow ak moom yéen a fi yam képp. man mii maa ñàkk analyse rek parce que bàyyi Modou mii. lu mu la def. barki démb la ma toroxal. waaw. may dugg ma dugg. ci kër gi. ni ma door. d'accord. Baye Modou mi affronté na de. kon bokku leen dara. dara bokkuñu ko dara. Baye Modou mooy jàmbaar waay. ni nga fi mel noonu la fi mel. maa la wax loolu. nga ni. Baye Modou kon dëkkul ci kër gi. yéen a fi yam. baax na loolu dinaa ko kii Baye Modou pardon ma gis la. Baye Modou mi lay wax ma même ma 2 minutes ma gis la. yow nga gis Baye Modou ak li mu fi wax léegi. sama nit la dama ko soxla. ma yàlla ma kafe rek. waaw loolu ma ko dara dama koy discussion rek. ok. Préparez-moi un lot chaud, tout de suite, et de le mettre dans le casse.
mets un peu de sucre. Ba Modou mi nag kii nag moo affronté ba sa bu yàgg. kaay def ma la dara kaay. ñëwal kaay dama laas da nga may xëcc da nga may xëcc yow nga yaakaar ne yëguma lépp yow li nga doon ci kër gi tey laa ko doo ko xam. ma ñëw sañse ba jéeg commencé sama live bi walaay mbuub jaar. nga may buntu xatal di ma humilier ci kër gi ndaxate kër gi doo fi tus. sama yoon nekk si. doo fi dërëm tekki woo fi tus di jaay noobul. Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yaku murtaja. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wade boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wade boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elistro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop.